أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi di bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen jotaay yu am solo yi ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret noob la di secret noob boo xam ne noob à distance la mooy nga nekk kii nekk ci réew mi kee nekk fale nga bëgg ko def secret noob bu yéeme te gaaw ci lool mi ngi nii di secret boo xam ne mu jarribu saxiix la maanaam tasse nañ ko ba gis ne secret bu wér a wér la defal nañ ko ay nit du benn du ñaar tey ñu fas yéene ko partage ak yéen waaye bala ñuy gën a yaatal wala ñuy gën a sori dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di defee suñuy vidéo di la wax yow mi nga xam ne da ngay gan tey doog a topp suñuy jotaay bu fekkee ne abonné go ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te sem vidéo bi te partage ko say xarit mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñuy dugal fii yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatu rek ci la gën a mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def lu mel ne seet wala listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ko la defal listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi dees na la defal listixaar bu leer naññe wala nga jokkoo ak ñun ci numéro Gambie bi ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ. mbokk yi faral di laaj garab bi kàttan yi ñu ngi leen di xamal ne amaat na muy garab bi musxam yi képp ku si taw rek mën nga ñu contacter ci numéro bi ñu def a fàttali bu néew rek ci njariñul garab gi. garab gi di musxam mbokk yi dafay yokku kàttan bu baax a baax a baax garab gi di musxam mbokk yi dafay yokku maniyu bu baax garab gi di musxam dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi làmboo na ko ci muy faj. képp ku si taw mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. mbokk yi kon xanaa ñu dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey muy afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahade aman yamshi sawiyyan ala siratin mustaqim di lu yéeme lool te garaaw lool ci wàllu nopp waaye nag ñuy dogal ngant ci mbokk yi nga xam ne dañuy faral di def noob bu ñu gis isin ko nañ ko moytu képp koo xam ne da ngay faral di def noob boo gis isin ko dafay waral yii dina waral bopp buy métti bu tëw wér dina waral ni maanaam wërsëg wu tëju nga jàpp ne dañ laa liggéey gi bi ci gën a garaaw nag mooy dina waral gàtt fan moo tax nopp képp koo xam ne da nga kaa gis ñu wax ko bala nga koy def na la leer nañ ñi beneen bi sopp même bu la leeree boo demee ba koy def na nga ko def koo xam ne da ngay xam ne lii dafa yàllu benn nga am soxna ngeen faral di am jafe-jafe nga def ko ngir jafe-jafe yooyu dañ wala nga nekk ak nit koo xam ne tënk ngeen war a mariage nga bañ diggante bi yàqu waaye képp koo xam ne da ngay faral di def noob ngir ay caaxaan maa ngi lay ñaan nga bàyyi ko ci nu mu gën a gaawe mbokk yi boo bindee afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahade aman yamshi sawiyyan ala siratin mustaqim nga bind ko nii nga ko gisee nii ubbi mii xadat sa tur ak turu ku jigéen ka nga xam ne moom nga bëgg a nopp daa di xadat bis ba nga xam ne moom nga koy def nga boole ñetti xadat yooyu def ko ci biir def ci xadadu nafsi fexe ba lii nga dem ci béréb boo xam ne béréb la bu diis nga kii ko fa incha allah rabbi xëy na am na yeneen yu ci des waaye deesul mën a wax lépp am na képp ku ci bëgg yeneen leer yu gën a leer rek mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah di jéggalu bu baax
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf